jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info Ousmane Sonko wax na ko lii yëpp nag yàgg nañ ko alerté parce que Ousmane Sonko ak Diomaye lu leen dimbale mooy dañ fay fekk benn population boo xam ni sincèrement dañ leen commencé di éveiller yàgg nañu ñoom nag yàgg nañu ñoom de luñ naan ngay booti junqóob ñu lay màtt ci digg ginnaaw ñi éveillé sénégalais yi dañoo daj lu mburu dajul ci fuur lu éveillé sénégalais yi liñ leen saaga ay nday luñ leen menacé parce que ñun dañ leen fekk fu sori nag dañ leen fekk ci endoctrinement bu garaaw am ñu leen tënk tëj leen gëmloo leen moo émerveille te duñ leen jox dara di leen gëmloo ni dinañ leen jox ñu naan ñi di leen marloo gaa yi sonn comprendre nuñ dara ñi nekk ci éveil des consciences populaire nekk ci ñi ñuy saaga ay ndey menacé lu ne daj nañ ko mais ba suñ jonn yàlla tey ba yàlla may ñu tey ji benn Ousmane Sonko bu fële fekk ñu ci combat bi jël relais bi ñu topp ko ci loolu moo ñu dimbale nii mais ba léegi des na nag des na 18 millions de sénégalais sincèrement am nañu ci bari ils sont très conscients ils sont très conscients finalement alhamdulilah combat bi ça a porté des fruits c'est un long combat bu bëri alerte léegi nag chance bu yàlla may Ousmane Sonko ak Diomaye mooy lu ci bëri balaa ñu ko wax sax sénégalais ñoo leen ci alerté parce que lii am nii tey sénégalais yi yàgg nañ fi nekk naan Sonko ak Diomaye na gaaw bu leen bàyyi bandi raw tëj leen frontières yi mais après ñoom aussi dañuy suivre man loolu rek moo ma neex ci ñoom Sonko ak Diomaye c'est des gens qui suivent c'est pas des gens yoo xam ni dañoo toog nekk ay buur xam lépp kenn du leen conseiller kenn du leen jox non c'est des gens qui écoutent attentivement li nga xam ne moom mooy waxu population bi parce que buñ ne bëri rek frontières yi tëjuwul ña doon wax passeport diplomatique yi jëluñu ko muy man ak samay morom yàgg nañ génn fii naan leen hey tëjuñu frontières yi de gaa yi nga dem di ñëw gaa yi di gundaandaat ndalax di dem di ñëw sénégalais yi di mer ngeen gis ku dem ñëw fii vidéo ñu naan mi ngi nii dem na Angleterre ñëw na ngeen di mer di funki te mënoon na ñàkk loolu yëpp mënoon na ñàkk ay nit daw nañ mënoon na ñàkk ay nit daw nañ mënoon na ñàkk normalement ba ñu jëlee réew mi à part Macky Sall bi nga xam ne moom dañ ko bàyyi mu dem keneen warul raw ku raw rek gars yi dañoo def faay ku raw rek faay am na parce que loolu mënoon na ñàkk moment bi sénégalais yi di wax ñu bàyyi gars yi di yor seen passeport yi di dem ak a ñëw di bàyyi gars yi di taxawaalu di gundaandaat ndalax di gars yi bàyyi gars yi di jël si am na ñoo xam ne seen i njaboot yëpp lañ tibb dama leen di wax de am na ñoo xam ne seen njaboot yëpp lañ tibb dem tuuri ñëw ba tey jii même pas 2 jours la Sonko ak Diomaye doog a jël décision nag ne kaa la ñu tëj frontière am na ñoo xam ni seen njaboot yóbbu nañ seen i njaboot am na ñoo xam ne ñoo daw wax naa leen ko fi wax naa leen Mamour Diallo daw na mi ngi fii Canada ku la wax nag ne mun na jëli nit gouvernement Sénégal mun na jëli fii nit da lay nax de dama leen di teel a génn ci loolu mun nañ jël këram mun nañ jël ay moyens mun nañ jël mais fii Canada terre d'asile la nit du fi dugg nga jël ko amul benn convention de rapatriement wala benn convention d'extradition bu existe entre le gouvernement sénégalais et le gouvernement canadien ça n'existe pas amul doomu aadama buy dox Sénégal bu mun a jël fii nit yóbbu ko Sénégal loolu dama leen ko yëgal ngeen xam ko de ay rêve la Mamour Diallo bi nekk fii kenn mënu ko fi jële kenn Sénégal plus Gambie plus Mauritanie plus Guinée buñ booloo mënuñu jël fii Mamour Diallo bu daw ñëw fi kooku dama leen koy ngeen teel ko xamal seen bopp parce que ñoom it dofuñu c'est pas ay dañuy tëb di ñëw ci dëkk yi amoo koo gis mu nekk ci dëkk yi koo mën a def extradition mu ñëw si Jules Diop lañ ko commencé mënuñu ko indi maay 2e personne dinaa leen indil dossier yëpp maa ngi moom dinaa leen indil dossier d'extradition bu ñu yónnee woon fii ak le gouvernement canadien la réponse lépp maa ngi moom naa leen ko indil naa leen ko affiché ci internet bi ngeen lire nu Mamadou Seck mandat d'arrêt international bu mu bindoon tamponné Macky Sall tout dinaa leen ko indil jox leen ko ngeen xool
loolu le gouvernement canadien me l'a donné mais mais am ce gouvernement yi woote nañ fii tel date nii lañ wax ni pour ñu ñun ñoo refuser lii lañ répondre lépp donc mandat d'arrêt super international mënu fi jëlee nit fii ci Canada na ngeen ko xam mënu fi jëlee nit fii ci Canada super international laa la wax nag de toute l'Afrique mënuñ jëlee fii nit Canada sekkul ak Afrique benn mandat d'arrêt international sekkul ak Afrique amul kenn kum ci may benn convention boo sekk ak moom ne nit dina daw ñëw fii nga jël ko Canada mayewu ko ci saayir mayewu ko ci baatin nangulu ko doomu aadama surtout Sénégal amul benn convention Souleymane Jules Diop lu Macky Sall Abdoulaye Wade deful amul mënuñu ko tous lu ma Macky Sall jéemanul fii amul mënuñu ma tous ku fi dugg it day reyanteeg yow rek mais fii moom mënuloo ko dara te da nga koy may possibilité nag pour mu am lépp lu mu bëgg protection sax bu indee benn preuve teg ko ci table bi rek am na protection fii noonu la Mamour Diallo dawee mi ngi fi Canada gi noonu la Mame Mbaye Niang dawee mi ngi fi Canada gi noonu la ñeneen ak ñeneen dawee noonu la ñeneen ak ñeneen dawee mais yaakaar naa ne même bu amul contrainte par corps mën nañ nangu seen kër yi mën nañ leen topp nangu seen oto yi wala nangu seen i moyens yi parce que 94 milliards buñ ko mënee nangu ci ñoom rek je sais pas fuñ ko dugal mais buñ ko mënee jël ci ñoom it baax na mais de toute façon mënoon na ñàkk mënoon nañ tëj frontière yi bu yàgg xam nga nangu passeport diplomatique yi kuy ñëw ñu nangu sa passeport et cetera mais xam naa sama gars yi ils étaient occupés par autre chose on peut les comprendre parce que tamit wax naa leen ne leen nguur yombul ñoom ils ont ñi ngi ci woon di avancer ndànk-ndànk ay nit lañ yoo xam ni ils avancent sûrement et lentement Sonko ak Diomaye ay nit lañ yoo xam ne ils avancent sûrement et lentement ay nit yu dal lañ de nature donc lépp dañ koy jàngat ñoom lépp dañuy jël seen temps di ci dox ñi leen xam nag day man je reçois pas mal de yu mel noonu bu ma ubbiloon sama portable bi nga gis gars yi te man yàlla daf maa nattu parce que nit yi dañoo mel ni man damaa bokk ci gouvernement te man bokkuma ci gouvernement raxas duus sax dénkuñu ma raxas duus dénkuñu ma loolu la ci gën a raxas duus sax Sonko ak Diomaye dénkuñu ma ko te mun naa ko mais nit yi dañu mel ni man damaa bokk ci gouvernement ku ci bëgg a wax dara rek ca man ngay ñëw ñii ñëw audio yi waaw mais Sonko ak Diomaye non mais gis ngeen ni démb yónnee nañ ma ñaari vidéo benn vidéo bu Diallo def bu Seneweb ak benn vidéo bu xawma kan def ñu yónnee ma gis nga lii la ñuy wax na gars yi gaaw no gars yi dañuy mer dangam na ban gars yi man la ñuy ñëw di fa sotti seen mer mais man it comme xam naa Sonko ak Diomaye j'ai appris à les connaître chaque jour dama leen di wax gars yi dal rek dal gars yi ñi il faut ñu xam ñi ñu àndal ay nit yu dal lañ ils avancent sûrement et lentement yéen ñi topp seen ginnaaw il faut ngeen xam ni ñoom cadence boobu la ñuy yor ils avancent sûrement et lentement pas à pas noonu la ñuy doxee donc il faut ngeen ànd ak ñoom ci ni ñuy doxee am keneen ku ma ñëw waa mais Mollah mais sa gars lan la ñuy xaar mais y a plus de 460 places yoo xam ne ba léegi yoo xam ni poste yoo xam ne waa APR ñoo ko occupé ba léegi ci gouvernement bi mais ñii lan la ñuy xaar gars yi lan ma ne leen c'est des gars qui avancent sûrement et lentement il faut ngeen nangul leen ko c'est des gens qui avancent sûrement et lentement et qui apprennent dans le temps qui assimilent rapidement c'est des qualités qui existent entre Sonko et Diomaye c'est des gens qui avancent sûrement et lentement et qui assimilent rapidement diggante bi ñuy wax fii Diomaye sama copain ñëw taxawee nii yor benn costume ñaa ay gudd na ay nangam ak léegi gis ngeen Diomaye nga xam ni c'est un gars qui assimile rapidement xool léegi Diomaye ni muy doxee ni muy kii njaat bi gentleman xam nga bu ñëwee xam nga day xam ni xam nga c'est des gens yoo xam ne xëy na buñ ma ko doon jàngal liñ ko jàngal vite fait mu nekk ko bu doon man la c'est tout un problème bu doon man la xëy na dina am ay affaire yu may rëcc
mais boo gisee Diomaye bu prêter serment ak Diomaye bi nga xam ni kii assimilé na rapidement benn gars la boo xam bu mun a capter boobu bu garaaw la yor dafay capter Diomaye loo ko wax mun na la ko waxaat loo ko wax loo fàtte wallaay billaay Diomaye boo loo ko wax da koy capter man de bu may waxtaan ak moom am na yoo xam dama ko doon fàtte capet da koy capter rapidement donc yàlla da ko may benn assimilation bu rapide le président Diomaye noonu la mel bopp bi moo baax day gaaw a capter dafay gaaw a capter loo ko jàngal jarul ñaari fan jarul ñetti fan benn fan boo ko waxee mu assimilé donc boo leen gisee ni Diomaye di doxee boo leen gisee nu muy taxawee boo leen gisee ni muy waxee nga xam ni kii am na assimilation bu rapide boo xam ni du ñëpp ko mun donc lenn moom mun naa leen ko wax te yàgg naa leen ko wax nee naa leen doo leen am déception ci nguur gii déception doo leen ko jàmm lu ci nekk xëy na mun na yeex ñoom seen démarche la mais déception doo leen ko am ci nguur gii loolu moom doo leen koy wax moom chaque jour ma wax leen ko déception doo leen ko am ci nguur gi ndax ni ñuy liggéeyee te ni ñuy assimiler ak ni ñuy bàyyee xel ci lépp man sama problème nekkul Sonko ak Diomaye man sénégalais ñoo sama problème est-ce que sénégalais attan nañ liñ fi teg est-ce que sénégalais yi pare nañ pour suivre ñi ñu àndal est-ce que sénégalais yi parce que tamit mun jiital la bëgg la faxastal tam amul njëriñ jiital la ba pare di la bu wax naan la gaawal amul njëriñ te des fois sénégalais yi ñun ñi ñëpp moom la ñuy def Sonko ak Diomaye jiital leen ba pare di leen bu wax gaawal bu yàggee mu daanu di boo ko jiitalee di ko bu wax gaawal bu yàggee mu daanu boo ko jiital di ko faxastal nanga ko waaye na gaaw boog ak waa tëbal tànk bi boo defu nanga nga daane ko donc problème bi mooy ñun sénégalais dañoo xaw a yàkkamti te suñu gars yi ay gars yoo xam ne la ils avancent sûrement et lentement pas à pas mais li ma leen xamal moom mooy comme li fi am nii nee naa leen affaire yi moom Sonko wax na ko mooy boo leen bëggee gars yi yor nañ seen projet de développement projet de société projet yooyu yëpp yor nañ ko teg mais nag projet yooyu mënul dem tant que jëluñu assemblée nationale gars yi mais kan ngeen fi gis mu jiite fi fekk fi assemblée nationale bàyyi fi assemblée nationale boobu mais kañ musul am Sénégal même France président bi bu mu jëlaatee nguur gi dafa dissoudre assemblée nationale bi gars yi Abdoulaye Wade bu mu ñëwee fekk fi assemblée nationale boo xam ne Abdou Diouf moo fi nekkoon bu mu ñëwee da ko dissoudre Abdoulaye Wade bu mu fi toogee Macky Sall bu mu ñëwee fekk ko mu nekk majorité assemblée nationale da ko dissoudre wax léegi nag Sonko ak Diomaye bu ñu ñëwee fekk fi assemblée nationale bu APR ne mais dañ koy dissoudre loolu kay nag sa waay nekkul lu bees xanaa nekkul ci yéen lu bees léegi nag guddal jël bi ñoom Abdou Mbow di jéem a def ay motion de censure nanga yooyu ils amusent la galerie mais même eux ils savent que assemblée nationale boobu noonu ñoom dañ koo dissoudre woon pour mën a defaat ay élection pour mën a am majorité toog fa ñoom xam nañ loolu donc li guddal jël ay film la rek mais fii ñoom Abdou Mbow mënuñu fi def lu ñuy rëccee mënuñu ko fi def loolu moo tax président Diomaye sonn ci sax mu ubbil leen benn session extraordinaire am en attendant ngeen wax ci thème yi ba fii ak le 12 léegi nag am ngeen ay lu ngeen grignoté am leen comme ay kañe ngeen ak ay janax am ma sànni leen ay gerte ngeen ŋeeñ en attendant le 12 ma tëbal leen donc mi ngi mel ni dañ leen di engraissé fu nekk nii ay gerte leen ay kaña lañ ay janax ñu jox leen ay gerte ñuy yëy en attendant moom sànni na leen à partir de demain am nañ lu ñu ŋeeñ ba fii ak le 12 ñu tibb leen rendi leen jàllale leen voilà def ay élection législative bu am majorité garantie majorité mécanique majorité extraordinaire lu musul am bu boobaa nag Sonko dina ñëw def déclaration de politique générale am maanaam wax leen ñoom fu ñu jëm ak lu ñuy namm ak lan la ñuy soxla ci xaalis loo xam ne mun na leen accompagner lépp dox loolu kese la ci lenn beesu fi léegi nag nañ leen jox comme janaxo bajo lañ ñoom Abdou Mbow yi ñu jox leen ak ñoom seku yi ki ci mel ni Koura Macky ñu jox leen gerte ñu ngeeñ ñun ñu avancé mais il faut ñu préparer Sénégalais yi à ce que à partir du 12 bu ñu dissoudre assemblée nationale bi ay gars yi les choses sérieuses commencent nag boobu nag
ku ci nekk na nga doon sénégalais na nga bëgg sa réew na nga am cofeel ci sa réew na nga taxaw ngir mun ne affaire bi nag day sampu maanaam bu ñu daane assemblée nationale bi ba dem ci élection yi foofu assemblée bu ñu ko daanee rek tàmbali leen gatsa gi bu saf sap liggéey bi saf sap xeex bi njàmbaarte nekk ci ku ci nekk na nga def suicide individuel pour une résurrection collective bu soobee yàlla maanaam Sonko ak Diomaye à partir du 12 la ñuy commencé rek seen pouvoir toog la ñuy toog maanaam bu ngeen leen fi tegee ba léegi amaguñ chaise bu ñu toog dañoo nekk di wër rek di wër yéen leen fi dugal nag mais ñu ngi wër rek à partir du 12 incha allah dinañ toog ci chaise ba mu dëgër ñu taxaw ñu démarré nag boobu nag ku des ginnaaw yow la boobu la liggéey bi di commencé ku ci nekk jàppal ni ci yow président nga ku ci nekk jàppal ni ci yow ministre nga ku ci nekk jàppal ni ci yow député nga ku ci nekk jàppal ci yow ni maire nga ku ci nekk rek jàppal ne am nga fonction yooyu ci sa bopp ñu jox la ko wala ñu bañ la ko jox yow loolu nga jàppal ni yaa ngi yor drapeau Sénégal parce que dañoo war a won ñeneen ñi ni un changement est possible dañu war a won ñeneen ñi le développement est possible loolu dañ ko war a won ñeneen ñi nga xam ne dañoo noonoo askan wi dañoo noonoo suñu am ak suñu mën-mën ak suñu yellef léegi nag li ci des gars yi ubbi nañ parquet bi foog naa ni tey sax am nañ ay dossiers yu ñu leen yóbbul le parquet financier tey rek am na ay dossiers yu ñu leen jébbal voilà tey rek am na ay dossiers yu ñu leen jébbal donc comme ni ko Sonko waxee c'est tout à fait vrai fan yi dossiers yi moom ñëwagul woon ñu ngi ko doon dajale mais instant yi commencé nañ leen jox dossiers yi démb à partir de démb rek am na ñu ci jot ci ñuy nekk ci parquet financier bi ñu jot ci dossiers yi donc gars yi ñi ngay dégg ñi ñëpp ñi ngi fa ñëpp ay détourneurs de deniers publics lañ ñi ñëpp APR moom bu commencé sa waay kaso bi dina mel ni tulleeg man la wax ji jeex ñu may ñu jàmm yaakaar naa ku ci nekk ci kaso bi dootoo ñu sonnalati télé bii nii ak rajo yi di wër di wax nii mel ni kajo non c'est parce que da ngaa nekkul ci ngundu ginaar gi mais buñ la tënkee ba nga dëgër nokk la ci ngundu ginaar ba tëj non ñun duñ la dégg kan ngeen dégg ñu tëmbal ko rëbës gaa yi dégg ko te ñoom lu ci gën a garaaw nag mooy ñoom duñ jàppalante ñoom koo ci dugal kaso ñeneen ña daw ñoom duñ jàppalante amuñu esprit patriotique bi comme tey waa Pastef boo ci jàppee kenn ñoom ñëpp ñëw di la jàppale ñii di la jox yére ñii dàll ñii di la seet si kaso bi ne tulleeg male gaa yi di ñëw nga xam doo sentir sax sa peine mais ñële moom dañoo mën a warante ñoom dañ lay jàpp ñu daw mel ni xamatuñ la duñ la jege ñii ne bàyyi nañ ñii ne nangam mais ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm ñoom ñëpp amul xaaj ak seen ci kaso bi lañ jëm dañ leen traqué parce que parquet financier la parquet financier maanaam les détourneurs de deniers publics lañ fay teg raykatu nit yeeg crime foncier yi crime financier yi crime de sang yi ñoom ñëpp ci biir léegi nag am na ñuy amuser la galerie ñu nekk fii ñooñu man damay taayal ci seen i wax ñoom ay kajo lañ ku ci mel ni benn bugaanerie moom ndeysaan wala benn lu tudd waajooju doon ànd ak Idrissa Seck rek booy boobu ñoom dañoo foog ni dañoo am solo te seen biir kër yi amuñu fa njëriñ waaw mais c'est des gens yoo xam ni vraiment man ça me fait rire mais ñooñu vraiment ñooñu ay fleur fané lañ quoi ay fleur fané billaay maa leen gën a crédit ñooñu sax maa leen gën a crédit ay bookum ak man wax ju génn nga génn bookum génn ay ñoom xam naa ne ñoom dañuy dundee vue quoi ñoom vue ak commentaire da leen a neex moo tax da ngay gis kenn koo xam ne day bind rek dem yoonam nag bàyyi ko noonu gars yi di saaga ndeyam ak ñoom daal ñoom ay politiciens réseaux sociaux lañ quoi benn bookum wala benn bugaan benn mu ne réew mi chaotique réew mi bu kawoon doo nekk fii di dem di doxaani sa gel bi réew bu nekk chaotique c'est vrai que réew mi moom dañ ko fi ñu ko fi jógee dañ fay bàyyi lu doy waar mais yéen moom dool gisuma ñu ngeen jaaxal donc ñooñu ñëpp ay dañu amuser la galerie ay Thierno mais Thierno Bocoum wallahi xam na ni bu ñëpp deewoon Sénégal yëpp faatu mu des moom kese ak ñaar ak papaam ak yaayam ak bàjjanam ak tantam ñu def élection du gañe du gañe
voilà donc dañu amuser nii la galerie ñu ay Thierno Bocoum ay ñoom Bougane ay ñoom kii gars yi ñooñu moom dañuy fo ñooñu dañuy jàng ñoom maanaam dañuy jàng yéeg quoi dañuy jàng yéeg dañuy foog gars yi quoi dañuy foog ñu nekk ci réseaux sociaux yi dara day xew rek ñu bind kati bu Sonko génnee rek ñu bind kati booy fekkaat leen war a tax ñuy dóorante même mbew gars yi dox en attendant Sonko ak Diomaye ñoom ñi ngi avancé xaw ma ñan la Sonko ak Diomaye ragal wala di leen bàyyi xel mais du Thierno Bocoum du Bougane du taxawaalkat yi parce que vraiment man sax defuñu ma kaa billaahi nga damay gis Thierno Bocoum bind ma dem ubbi xool dem xool bu Bougane avancé no boy na avancé mais vraiment amuñu benn valeur bu gën a ndaw valeur ajoutée amuñu voilà donc on se concentre sur l'essentiel ñu bàyyi kajo yi ak sakku yi di ratatati fële amul benn problème mais bu dee ñii la rek moom bu Sonko pare bu Diomaye pare Sonko pare billahi bu fekkee Thierno Bocoum moo fi nar a nekk ak Bougane man danaa ñëw jël pouvoir bi voilà bu desee lu dul Thierno Bocoum ak Bougane billahi ma futteeku ñëw Sénégal jël pouvoir bi maa ko jël billahi wallahi wa taalahi bu mu desoon man ak Thierno Bocoum ak Bougane maay jël pouvoir bi te du ma ci nekk sax di campagne dama ci dul sax campagne di sonn sax du ma ci ñàkk te damay jël pouvoir facilement donc ñooñu moom yow sax mën nga leen gañ te ñooñu du ñu kaa donc gars yi ñun ñoo wóolu jàmbaar yi muy Sonko muy Diomaye ñu fal leen ci falin gu metti nag falin goo xam ne am na sacrifice yu bare pour sauver suñuy martyr pour sauver suñuy ñaq ak suñu coono ak suñu deret dañuy ànd ak ñoom ci liggéey bi buñ leen xaar pour ñoom ñu defal ñu nañ ànd ak ñoom ci liggéey bi lu Sonko wax noonu loolu dëgg la mais fii muy États-Unis muy feneen a fekk Canada sax moom États-Unis la leen jox mais Canada les lanceurs d'alerte sont protégés ah fii ñëpp lanceur d'alerte lañ fii gis nga bu ma toogoon fii dégg fële ku yuuxu xale bu yuuxu wooy sama ndey 911 rek laay woo nga déglu mu ne ma bu fekkee ne dafa am looy boole wala nangam ak nangam bu ma boolee rek am naa benn $1000 wala $2000 ça dépend ci boole bi allo waaw am na kuy dóor benn xale buy jooy fii de di yuuxu léegi mu dee li muy waaj a tëb mooy 30 secondes fan la nga joxe adresse bi tak 72 60 nangam tak ñu ne gars yi ne farax ñëw taxaw gars yi jël say coordonnées jël say affaire bu ñu ñëwee gis loolu bu ñu paree da ngay yónnee sa numéro compte ñu sànni la $2000 wala mu dugg nga toog fu ngay toog féexlu moo tax koo fi gis mi ngi war lum duula laate mais kenn mu amoo looy dul koo fi gis mi ngi war lum duula laate fi nekk nii parce que day tekki la fii nit dañuy tekki ci duula laate mais da koy duulal tey mën naa yeewu suba bu guddi def sama liggéey wër di duula laate amu ko ma fii duula kan laay duulal fii damaa gis ku may duulal donc fii doo ci gaaw a texe mais boo wootee rek woote allo waaw gis naa koo xam ni mi ngi trafiqué de yor na benn faux billet na nga gars yi waaw joxel kii bi nga joxe adresse tak expliqué nangam joxe sa numéro joxe waaw ok on vous rappelle tak ñu dem jàpp waay yéen ñu dugal la $2000 nii et très protégé nag kenn du la laal kenn du la jege moo tax koo fi gis saa waay day liggéey parce que nga xam ne boo bëgg a duula laal fooy duula koy duula kan ko fi duula koo fi gis ba koy duula sax kan nga fi gis ba koy duula parce que ñëpp dañu donc loolu mooy yar gi liñ leen fu ñu leen tënk moo tax mënuñu def leneen